Salam alaikum, chers téléspectateurs, internautes de la radio, télévision Mbour FM TV. La radio qui vous écoute et la télévision qui vous regarde, c'est DJ Khalil. Atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ma ngay tàggoo waaye atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom ma ngay ñëw ñu ci ñaan yàlla defal ñu ko atum naataange atum xewal atum wërsëg atum wér-gi-yaram boole ko ak Sénégal gi nga xam ne moom la ñu bokk te mënuñu ko séddoo mënuñu ko xar ñaar yàlla na ko yàlla def muy atum naataange at mu xam ne atum wér-gi-yaram la lépp lu ci waay di tawat yàlla na ci yàlla jàpp lépp loo xam ne rek soxla la bu bopp waay ñi ngi ñaan yàlla na ko yàlla woyofal en tout cas ñun la ak yéen ñi ngi leen di ñaanal mu jóge suñu xol direction télévision radio Mbour FM TV ñoo leen di wax bonne et heureuse année 2025 happy new year.